émigré Amérique latine yi suñu amul lu baax ci immigration gisuma beneen émigré bi am lu baax parce que waxal waxuma ko ngir bëgg lu leen neex wala bëgg ci ñoom dara déedéet fii laa nekkoon damaa ñibbi yaa ngi woon fii ci Latine très bi bien ko xamul jëwriñ Cheikh Ndiaye dégg nga ko li tax ma wax ko xam nga lan la dem nga ñami nga fële très non dafa am sax la lu bërki démb loo xam ne dafa ma frappé maag fàllu muy ànd amul benn dëkk booy dem ci monde bi fekk ay Sénégal ñu lal nga ne mbub mii dama ko bëgg paate ñu ne la ñun xamuñu jaay maye lañ xam tànnal ci lal bi yow loo bëgg nga def sa bagage nga yóbbu te ni mu amee fii noonu la amee branche ñëw ci dëkk nekk fa gan Dakar gu doy xep ñëw ci onse bii nga jàpp ci loxoom ni kii gan la ñoon koy bagage ba mu fees ne ko demal ci àll bi été ji fii rek la am mu dem été ba été bi jeex mu dagg biyam ñëwaat ci onse bi ñu jël aw wulis du yël ko ci yére ba mu fees ne ko boo de paate ne ko maa la yóbbu ci sama oto aéroport fii rek la am boo demee sa vacance neex ñu bisiwaat yi rek la am fii démb rek laa ci jóge taxaw ci place bu jàmbur ne damaa bëgg dara damaa bëgg jënd dara wala jël yóbbu ñu ne jëlal yóbbu ñun jaayu ñu maye la ñuy def man fii rek laa gis ay dama la koy seedeel añ jot kenn ne palaat borom restaurant bi palaat ñaata nga ne ko nanga mën a joxal ñuy 20 palaat fii rek laa gis billahi kon nag jàmm ji ma gis fii ak xéew li ma gis fii man dama ko gisul feneen waaw gisuma ko feneen jërëjëf am na nag ñu nekk yeneen réew ñuy jéem benn mais booloo gi xol yi booloo yi fi am daayira yi ni ñu nekkee benn maanaam mën a def fédération boo xam Brésil ba ma ko jógee 53 daayira laa bari fi ne Mouhamed Thiam ma nga jiite 40 Talla Sall mi ma nga jiite li mu daayira boo xam ne fenn fu ne ñoo fa nekk boole seen xol Tijaan yi def noonu Murid def noonu association yi ñëw coiffé leen ñu ànd nekk benn ñooñu bu leen yàlla jox xéewal ku mu jox xéewal waate man réew ngay dem été jot nga liggéey 3 mois mën a dagg bi yëpp 1 million dem Sénégal ñëwaat man réew nga am te man maa ngi jaay billet Sénégal fi mu toll nii mi ngi ci 8250 mooy 1 million CFA te li ma ci jaayee gun fan yi jàll ak ñi ma ci xam ñu dem ak li ma ci jaay mu ëpp na 50 personnes voilà te suñu borom mi ngi leen koy xéewale donc nit ki bu la yàlla defalee xéewal da nga koy xam fonk te góorgóorlu bañ a yàkkamti ba ñàkk sa àdduna bañ a yàkkam sa wërsëg léegi dagguma la yàlla bu la yàlla dagg booy yi nga xam ne dañoo dajaloo booy yi jël yoon wi Amérique bii yow lan mooy sa xalaat foo koy jaar ba dimbale ma ci gone yi am na booy été nii waaw fi mu toll lañ été léegi nag xalaatuñ ci lenn léegi nee leen ña fa ne te yor kayitu Brésil guddi yi may wax ak yow nii nu ñuy def ba dem Sénégal ñëwaat ci seen liggéey jërëjëf Cheikh man maa la ko wax jërëjëf dégg nga yow mii laa soxla woon nag nee leen ña fa nekk seen kayit jeex fa ñoom sax ña ngay dem Sénégal defi pexe déposé visa pour ñëwaat topp seen kayit ña fa nekk ak ki jóge Argentine Europe dénéyam njot muy dox lu mu jàpp te gisu fa boppam na dem Sénégal gisuñ njabootam ñëwaat Sénégal moom heure boo ne bëgg ngaa dem aéroport bi américain is open sa tànk moom dootu fa duggaat moom paate waaw dafa am lu xew sax loo xam ne Sénégal maanaam doomu aadama daal dafa lëndëm yàlla mi ko sàkk rek moo ko xam moo tax yàlla ñu yàlla doolu sutura dafa am ñoo xam ne Wolof Njaay day wax ne bëkk bu lakk bu ginnaaw day bëgg morom bi dafa am ñoo xam ne li leen jëlee ci réew mi réellement duñ ko wax la majorité moom liñ def moom duñ ko def na nag rek am na ñoo xam ne ni li leen jëlee ci réew mi réellement duñ ko wax ñooñu nag soo dajee ak ñoom loolu pour bëgg a dem Amérique la wala non say plaignant dafay bari non très bien am na ñoo xam ne bi ñuy dem dañoo yóbbu natt jàmbur ñu ngi fi fees ñu ngi fii ci liste bi benn xaral non jërul liste sax nañu suturalante déet moom ngay tudduma kenn dama ne ñu ngi fii ci liste bi dañ leen sutural am na ñoo xam bi ñuy dem dañuy yóbbu natt jàmbur am ñoo xam bi ñuy dem xaalisam jàmbur bari lañ dóor fii dem ban sens la am na ñoo xam bi ñuy dem ay pension yu bari bu ñu leen ko tegalee moom bu ñëwee maanaam ñoom travaux forcés la ñuy dem pension mooy bàyyi fi doomi tubaab dundaloo ko ñu dénoncé la ki dem ci condition yooyu kooku moom réew mi mënut a baax réew mi dootu baax ci déet parce que dootu fi tegaat tànkam ci moom parce que boo ko jege naa la foofu koy baaxut foofu koy nangam foofu fekk moom lam fa def la ko tax a dem dëgg taxu leeralu la loolu ñu bëri dañ ko xam bu ko defee nag boo dee innocent nga yow ñu emporté la nga yor sa place bu baax yor sa bitig bu baax yor sa oto bu baax nga jaay ko départ dem am na ñoo xam nit ay dajaalo yu la sonal mooy soxna yu ñor ñu bëri ay dajaalo la ñor ñooñu maanaam dañ leen takk ba ngalaat fii bu ñu leen diri jëme ñu jëme yoon na ko defee nag yooyu bu la toppee yow pour nga réussir dëgg du yomb da ngay dem ba ci àll ba ñëkk te naan non fii kay baax na fii kay moom nañ fi xaar yàlla fii nangam fekk yow
da ngay xaar yàlla day fekk yàlla fekk la fa. waaye mënoon na ci réew ñëw fi yàggoo fi def fi juróomi at ñu jox la këyit yëkkati seen passeport jox la nga mën fay jënd kër man fay tabaxu kër. di fa dem ci Sénégal di ñëw billet bi donte 1 million lay jar yaa ngi koy dagg dama ko ñëw. Angleterre gee nekk naa fa 1 an billet 500 pounds di 350 000 daf lay të. man fi ci Touba am na maa ko wax. rawal. màggal ak Touba jot ñu ne billet bi 500 pounds la yow da ngay xool noo koy morale di ko fay par weer wala par semaine pour billet bu mat. imaginez ki liggéey 1 an bëgg billet 350 000 mu tëkk ko. ki liggéey 3 mois bëgg billet 1 million da nga ko ñëwaat suñu bari la barke la gën. yoo koy wax nag ñu ne leneen. latin bi metti na lool bari la barke metti na waaye luñ soxla faj ko. bari la barke la gën. xaalis bi baaxut mais barkeel na. paate ku ñëw ci réew mi. def fi juróomi at. tabax étage sa 20 millions. bari na fi de. waa sëñ bi kooku yow loo ci doon ñibbi. ba nga seetaanee vidéo boobu ba pare nga war a jël abonné bësal ci suuf cloche bi laajuma la leneen abonné ci YouTube bi abonné ci Facebook bi YouTube Instagram TikTok Facebook ñeenti yëpp boo ñu ci wër fekk ñu ci neel clic bi ci suuf abonné nga yaa ngi ci biir kër gi dara du la fi kenn du la fi nettali loo xamul lépp ku ne nga ci yéen a moom Big Deal in the house abonné leen